nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci waaw monsieur le maire moo doon maire bi nga dem jékki-jékki si mooy maire mooy seen maire bi mooy suñu maire léegi ko fekk nii Ousmane Niangala mi nit ku baax jullit la jàkka ji moo fay ñàkk moo fay mos loolu rek day na sant yàlla. ñi ma gën a soññ yow ci nga bokk ñi ma gën a soññ ci Xalifa Ousmane mii ci la bokk waaw parrainage jot mu jël waa këram ak jël yëpp yónnee ko defar parrainage bi bindal ko boobu aroos kon yàgg na la jàppale ci saayir ak sax ci bàcc ndax am na loo xam ne nit ko wax ci biir mbooloo mais man xam naa moom xam na yow war xam na réew mooy jaxasoo toll foo xam ne ni fokk mu am nit ku mel ni Khalifa Ababacar Sall pour réew mi mën a normal parce que réew mi normalul fi mu nekk nii bu nekkoon nit la dañ naan le pays est malade bu nekkoon nit la dañ naan bopp ba tànk yi yëpp ànd nañu ci loolu fokk mu am nit ku am xam-xam nit ku am expérience nit ku am jaar-jaar nit koo xam ne itam mën ngaa wax ku ci nekk loo mer boo waxee xel mi sax xel mi dal parce que loo mer dina la bay nga wax ba pare mu delloo si la ba nga xam ne defar na leen parce que nit noonu la war a ànd ak loolu tax ñu ànd ak moom buggu xale yi seen chômage bu métti bi buggu nit ñi bugg a feebar mënuñu faju jigéen ñi sonn mag ñi sonn kilifa diine yi sonn ñu toroxal leen saaga leen réseaux sociaux yi wax leen wax yi façon yi bon yu ne ci àdduna kër goo dem ñaari kan waxuma sax kalan dul kalan passé na ay nit ñu bañante fa nekk te bu njëkk parti socialiste da doon am tendance ci kër gi lu mat tendance A ak B ak C ñett yëpp ci biir kër gi te kenn ku ci nekk ñu bokk reer bokk naan ataaya suñu paree kenn ku ci ne far ak ki nga far ànd ak moomu dem tey loolu amul tey waaw te bañante nga xam ne buñ ki dee sa doo ko jaari yegg nañ ci léegi nag il nous faut un homme comme ça loolu tax tey ñu ànd ak moom surtout nag yéen les jeunes ñun yàlla def na fi mu nekk nii def nañ suñu temps di ñaan rek yàlla bàyyi ñu fi ñu gunge leen ba ngeen am ay responsabilité jël réew mi doxal ko bu leen topp nag ñi nga xam ne jëmuñ fenn lii élection présidentielle du local du kum neex nga ne candidat du kum neex nga doon président de la république coow li bëri na ku ne di parrainage gauche parrainage droite groupement féminin xaalis a ngi nii parrainé leen ba nangam mais buñ duggee ba mois de décembre ba la fin décembre ku ne da nga xam sa place fu mu toog te kii ñii nekk candidat incha allah bi ci la bokk ndax loolu yàlla def na ko ba pare te yemuñ ci loolu dañoo bëgg mu nekk candidat yi ñu ñaan yàlla mu gañal ñu élection présidentielle te am nañ ci yaakaar ndax booy dem ci làmb sa mbër am combat nga xool ki ñu ko booleel su sa xel dalee da nga xam ndax yow mën ngaa gañe ndax mënoo koy kon tey ñi gis ci géewu làmb bi tey kenn mënu ci gañe Cheikh Mbaye mii ñooñu kenn mënu ci gañe Cheikh Mbaye kon am nañ yaakaar bu baax te yaakaar jooju yàlla na ko yàlla def ñu leen di gërëm nag di leen sant. asalaamaaleykum suñu mag kilifa suñu xarit suñu camarade Doyen Ousmane waaw bëgg nañu trop nag ñëw fii Doyen Ousmane ñu ngi néew en délégation bi nga xam ni suñu mag moo ñu jiite mais suñu mag dafa jiite suñu sëriñ muy Khalifa Niass Niass doon responsable doon kilifa diine doon nit ku ñu yaakaar mu ñëw investir ci ñun
pour gunge ñu ànd ak ñun ci li ñu bokk te mu man ci nag kenn mënu ko ànd ak kii nag mu la ko présenté comme ni mu la waxee yaa ko dugal nee na ci ñun ah camarade li ma wax sànq ñu nga kër Amadou Makhtar Ndaw bee ñu jóge ak kër Mamadou Wade bu Nioro Medina Sabax Sambou seen rakk la Sambou militant bu bees la par rapport ak ñi ba ñuy politique Sambou Oumanou Touré ma ngay jàng wala boobu dugg ci politique mu ngi jàng mais ñii ñoom ñooy pilier wu socialiste dama leen wax man leen Sine Saloum parce que Sine Saloum la woon la région naturelle du Sine Saloum ak région wu Thiès la woon ak région wu Dakar ñooy région yi gën a politisé ñooy région yi gën a politisé ci Sénégal vraiment et ci parti socialiste ñii am ci leadership bu rëy rëy parce que ñii su ngeen gisee ñii ñooy les MJUPS ñii ñoo ko sooke ñenn ci ñoom sax bokk nañu bis ci MJBDS mais MJUPS moom wóor na ma BDS nag booba j'étais dans les limbes mais MJUPS moom ñoom ñoo ko sos ñoo ko dundal ñoo ko doxal avec les Racine Ndiaye les Daouda Sow Amadou Samba ak yooyu li tax ñu dugg ci politique ñii ñoo tax idéal bi nga xam ne moo ñu dugal ci politique ñii ñoo ko animé ñoo ko dundal ñoo ko entretenir ba ñun ñu ñëw fekk leen ci donc ñëw fii tey par force mais ñëw fii tey invitation bu ñu leen di def ñoom la pas parce que dañu bokkul parce que dañu jàppale mais dañ leen di mu poser en modèle pour que nit ñi xam ne suñu ñëw fii seet si Ousmane Niang Galan suñu ñëw fii di kër Amadou Makhtar Ndaw suñu fële Medina Sabax mooy que ni ñoom ñi nga xam ne socialiste suy dund suy nekk moom ñoo tax dañuy wax nit ñi ni socialiste ren 2024 moo war dajaloo pour fay 2000 ñuy aw ci moom ak ci ñeneen ñi mel ni ñoom pour que socialiste yëpp dajaloo pour que le seul candidat socialiste bi am mën falu 2024 kii nag modèle la damay sànq lancé na di ko tooy kii moo la dàqoon xuloo fuuf moo la gën doon bañ ko fuuf yenduloo na ma ñaata yoon rek parce que j'étais commissaire politique tu vois fu ngeen dugg Tamba ak Ziguinchor ak fu nekk naa ko commissaire politique te ñoom rek laa doon seqal samay mag lañu ñii samay baay lañu ñii samay kilifa lañu mais malheureusement maa doon commissaire politique sonal na ma lool mais li taxoon ma respecté ko ba di ko toppandoo mooy du tooñ ay waa jële doo def sa téléphone bi kii alors du tooñ te dëggam jaral na ko dee c'est un homme d'honneur et de dignité bañkat bu rëy su ñepp contrôle ko moom mu taxaw fële seul xeex pour ce qu'il croit loolu tax ñun ñu fonk ko respecté mais surtout nag mu am yéene ci ñun ba muy neex ak ba muy naqadi fu ñu ne ci lu ñu ne dana teew wala mu yónnee wala mu def ci donc ñëw fii pour gërëm ko aussi la ci njabootam ni seen way jur gi man ak yéen a ko bokk ngir fi ma féete ngir lim ma taxawoo ngir lim ma defal seetul fonction yi ma am mag ak kilifteef doog la ma jiital dëggam googu nag fu mu la fekk dañ la ko wax et c'est ça que j'aimais chez lui
parce que ñu mel nii ak ñoom Pa Jokkel day tax nit ki du fàtte boppam nit ki du beew nit ki du fuuy avec eux tu es tout le temps naturellement militant et c'est ça qui est important donc ñëw fii daal c'est lui rendre hommage c'est inviter tous les socialistes à faire comme lui jàppale ñu parce que ku iñaane sax non day dana metti te ñoom xam nañ loolu moo tax ñu di dox di wax di ñu jàppale ah doyen Ousmane ñi nekk ñii say sët lañ fi ñii say doom lañu ñii say jarbaat lañu ñun ñoo ñëw daal pour wax la merci ngir lépp li nga def pour li ñu bokk patrimoine commun du socialiste wax la bravo pour ni nga ko defee ñaan yàlla nag mu bala fi nga continuer gunge ñu nga fekke te tal ko parce que mérité ngeen loolu parce que lu mu metti metti yéen vous êtes resté au front et sàkku ñaan na parce que si kilifa nga te sàkku ñaan gannaaw ba nga ñuy yabee ba pare ci ay xel ak xalaat comme que xeexkat nga mën nga ñuy joxe galgal loolu daal mooy tànk yi mooy wax nag à sa fille et à sa belle-fille que góor a ngi nii nit ku baax ngi nii nit ku wóor a ngi nii nit ku juba ngi nii te daawul tooñ lu bari dem say mu tooñ mais xam nga sax ma yàqu parce que ñoom dañ ñu boole xam mooy sama kilifa mais dañ ñu miinal seen bopp lu ma kaf-kaf-kaf am na fu ma yem ñoom loolu la ñuy jàngal c'est-à-dire tu sais toujours jusqu'où ne pas aller ou jusqu'où aller du ban la ci voilà vraiment doyen Ousmane yàlla na la yàlla fay yàlla na la yàlla fay vraiment tu as beaucoup fait pour nous na la ko yàlla fay mais fay bi mu bëgg mu jox la ko mooy 2 avril ñu ànd duggandoo pale gannaaw bu ma sante suñu borom julli ci Seydina Muhammad maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di ñaan suñu borom tànk yi leen yëkkati te du tànku jaaxaan ndax mbiri réew mi koy dox di ko doxal waa réew mi tànk yoo ci dox tànk yiw la kon nag seen tànk yi ngeen ñëw bu fii toog maa ngi ñaan suñu borom yàlla mi nga xam ni lu am moom la ku falu moom la ku ñaan li ñu fi wax di ko sakku mu ngi dégg yàlla na ci yàlla ànd ak yonent yàlla Muhammad kontaan naa trop Khalifa ci présentation bi nga def maa ngi jégalu sax maa ngi naan Khalifa monsieur le président présentation bii nga def ci man wax naa ne présentation complète la wax nga dëgg MJBDS Atoumane Ndiaye moo ko jiite woon Atoumane Ndiaye ak man ñoo bokkoon nekk Gossas en 1951 ñuy dox ba 59 MJUPS ñu créé ko à Mbour wàccee Atoumane Ndiaye fal Racine Ndiaye andi ceeg Kabiru Mbodj andi ceeg Ahmed Sam Waj booba Moustapha Niass mu nga ca université ba nekk fa responsable des jeunes pas responsable des jeunes bokk ci mouvement étudiants yi nekkoon foofu pour l'UPS Daouda Sow ko jiite li kiy wax Sine Saloum ba muy Sine Saloum moo doon def orientation parti bi ñëpp xam na loolu
ñu wàccee Atoumane Ndiaye Far Racine Ndiaye en 1959 la route économique de Pointe Sarène à Mbour ñun ñii ñoo ko tabax yàgg na de en 59 kon li mu wax na dëgg mais man de parti socialiste fi mu ne nii xàmmeetuma ko amatul ndax valeur yi ci nekkoon yëpp substance bi ci nekkoon yëpp ñi ko jiite léegi dañ ko vider ba parti socialiste amatul gëdd bi mu waroon a am dëgg yàlla fekk ne lu war a am rek ay am parti socialiste avant Tanor kii moo ko jiite ndax kii moo fal Tanor moo Ablaye Dia. Je fais de l'histoire. C'est pour vous les jeunes. loolu yëpp nag pour delloo leen ngeen am ancrage parti socialiste authentique man mii parti socialiste ci laa juddu ñi ko créé ci laa bokk Moustapha Niass ñun yoo daane Daouda Sow ca université fal ko mu nekk responsable du MG au nom des étudiants kon kooku xam naa ko waaw ak suma xarit bu ñu doon wax Massamba Thiam nekkoon jeune Demba Diop ca Mbour. C'était un grand journaliste. kon li may wax te lu may inventé lu ma vivre la lu ma xam la donc du ma ci jóg kon parti socialiste boobu ki ci gën a am mérite kii Djibo Ka la remplacé fu mu juumul ngeen baal ma wax nag j'ai 88 ans damay am tuuti léeg-léeg ay fàtte yu bari waaye macha allah léeg-léeg ma wax lu ma war a wax kon kii ba mu remplacé Djibo Ka ba muy remplacé Djibo Ka waaw kii nga xam ne mooy waxtaan ndaw dama koy fekk ëllëg dama ko waxal mukk lu mu deful dem na bàyyi ma fi du sagoom du suma nguur la yàlla kott la mooy def ku ko neex mu jël la ku ko neex mu bàyyi la fi loolu nag waaraate la waaye am na ku ma ko gën a mën fii ci mbooloo mi kii di setu Khalifa Niass wala du doomu Khalifa Niass buñ ci def setam la dama koy wax ne ñëw na këram inshallah laaj Babacar mooy sama moom waaw dafa naa ko wax la maam Khalifa soxnaam fi ñuy wax Awa Cheikh Ndiob mu juru Khady Niass ak Ami Ndeye Ami Niass ak kii Bachir Awa Cheikh Ndiob moomu ndeyam ak sama ndey baay ñoo bokk ndey ak baay fekk Kaffrine man dañ may cosaanale Foundiougne wala nit ñi ne déedéet man waa Kaffrine la Buri Ndaw Kumba Ndoor Mbaye Ndaw moomu jur Buri Ndaw moo jur Moussa Ndiogu jur Awa Cheikh Ndiogu kon loolu kii këram la ñëw te kontaan naa trop bi ma ko gisee mu ànd ak Khalifa sa yéene yàlla na ko yàlla mattali sa barke maam Jokal mii nit ku baax la ku am fulla ku am fayda la ku xam boppam la man nit duma ko fonke dara ci àdduna lu dul fulla ak fayda rek ak bugg lu baax kon Jokal mii nit la koo xam ne socialiste yu jëkk la jikkoom la am loolu laa gis ci moom donc Khalifa nit ku ne nag da nga am looy bëgg ak looy yéene moo xam yàlla bu ci àndee mu am bu ci ànd du am waaye ñun suñu yéene man laa wax de ñi ma gis ñëpp yaa ma ci gën a jege yow laa ci gën a xam
yow laa bokkal parti socialiste. doon bu fekkoon ne li daan am moo doon am parti socialiste kii mooy koy jiiti avant Tanor waaye ku ne xam na politique. ki ñëpp yaakaar. mooy seet ku ko neex. mu ne kaay fii. ni Amadou Ba def rek ak Macky Sall. waaye kii. bu jiitoon parti socialiste ni parti socialiste nekk en agonie. du ko mel moom. man xam naa loolu. waaye nit ku ne da nga war a xam sa bopp. xam boppam a tax. weer caaw boppam. gis ci boppam it. nit ñi amal ko yéene boo xam ni man mii Dakar day xam naa ndax goroom Mamadou Diop ancien maire de Dakar sama xaritu benn bakkan la moom xam na ci dara ndax soxnaam suñu wax Ndeye Coumba Diop dafa doon daje kii kër Mamadou Diop ci corniche bi Fann kon lii may wax yëpp du lu ma inventé lu ma xam la lu ma vivre la Khalifa di xale bu baax bu dal bu yaru ba nit ñi sax dañ koy jéem naan amul bopp am na bopp de qualité yooyu mu am continuer ko nit du dal ba rëcc ko nit du yaru ba rëcc ko kon nag dal ak yaru ak xam foo war a waxee nga wax fa foo war la waxee nga noppi fa loolu mooy lii ma lay jabe li ngay ut nag kenn yor ko du man du kenn suñu borom ko yor mooy fal ku ko neex boo faloo moom la boo falul moom la kon nag kuy ñaan rek wooy woo nga ñaan suñu borom waaw te ñun de li ma la wax mbaq lañu ndax 88 ans ku ko amati nekkataloo xale ngi ñaan suñu borom te lépp lañu mën a ñaan ku fa jublu yal na fa ñuy wër yàlla amiin wax dëgg yàlla ki nga àndal moom kaw la dina pas tort bu ñu la bajowul dara parti socialiste nag wax ma parti socialiste sax politique en général la ba jégale ñu gën a mën a man ci doxal yoon déglu leen baax li may wax li waaye bu yëpp normale yéene yàlla def ko Khalifa bi incha allahu rabbi mën nga moo recevoir palais dama koy ñaan de xaw ma naa danaa ko fekkee benn problème parce que man ragalu ma dee de xam naa ne bàyyi ma fi sa bopp andiwu ma fi sama bopp bàyyi ma fi sama bopp ñi dem gënuma leen ci dara ñoo ma ëpp sax gëm ñoo ma ëpp valeur dem nañ bàyyi ma fi ki ñëpp yaakaar ci àddina yàlla def ko muy kul muy Seydina Muhammad nekkat fi kon ku fi nekk rek da ngay dem kon nag kenn ku ne na waajal dem moom bu ñuy dem nag yal nañu fekk du neex suñu borom parce que yoon ci yàlla Muhammad Khalifa lay li mu wax yëpp wax lu dëgg de sama jarbaat la mën naa wax loolu sama rakk la ndax at yi sama collaborateur la sama protégé la woon ndax ma nga leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm yéen ñëpp di ñaax xale yi yéen a fi des da ngeen am valeur réew mi bu leen dara mën a yóbbu ba ngeen fàtte seen cosaan fàtte seen valeur parce que gor su ne day am lu muy bañ lu muy jomb ak loo xam ne moom la war def waaye fu affaire yi neexee rek nga dem bu naqaree nga dem loolu du wàllu gor nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom pour toujours ngeen ànd jóg wala ngeen ànd daal loolu mooy as gor te loolu nag gis naa ko ci waa ji kii nii Khalifa kii nan ko jàpp bu baax avant mu ñëw ci yow dama wax ak moom mu ngi nii junj na ko naa ko parti socialiste foofu yi range demal ci Khalifa loolu yàgg na du tey du ëllëg
guddal naa trop parce que dama kontaan lool sax kii bu juumoon ñëw fii saa mu aw kan waxtaan ndaw wallahi azim balaa muy toog ma ne ko dinañ dem ndax Matar xaritam la woon kilifaam la woon kon nag maa ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm yéen kon nag ngeen baal maa xam guddal naa trop waaye maa ngi leen di ñaanal suñu borom lépp lu ngeen bëgg muy jàmm di salaam di réew mu dal réew mu nekk moo xam ne néew moo xam ne du am benn waxuma du am benn jafe-jafe waaye jafe-jafe yi nekk ci réew mi tey wàññeeku lool ba kenn dootu ko wax lay joxe réew mi yal na lu ko yàlla defal ñu man loolu di sant ñëpp leen ñaan yéen jàng Fatiha salaatul fatihi ayatul kursiw mi ko mën juróom falaxi ak naasi ak juróom-ñeenti yàlla tiif tëjee ko pare salaatul fatiha ñaan suñu borom di leen fi tax a ñëw yàlla mi nga xam ne mooy joxe ñu ngi ñaan suñu borom yàlla jox leen ko te ngeen mérité ko li nga xam ne mooy seen mébét ngeen di ko doxee ci réew mi di ko wax ci réew mi nekk moom ngeen dugal réew mi bu amul benn dara lu ci lëndëm yàlla na ko yàlla def barke yonent yàlla Muhammad bismillah إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. balaa ngeen di tasaaroo sëñ bi tëjal ñaan bi اللهم انت اقرب من كل قريب واكرم من كل كريم واجور من كل واحفظ من كل حفيظ والطف من كل لطيف يا لطيف وطول عند الشدائد ونجنا من المكائد كلها ونجنا من المكائد كلها حق الله لطيف بعباده يشاء وهو القوي العظيم حق اللهم عليك الملك تؤتي الملك من تشاء تنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزه عما يصفون xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg